ndeysaan Boy Diop a ngi noonu borom soow mi borom yëmbal dugg si na li nga xamante ni miinoon nañ ko ci moom ci open presse seexam doomu ndeyam muy Bib Diop saa bu xewlee ñu gis ko Boy Diop sama yére nga sol de. Ndiaga na nga war gaan. mais yére bi maa xam moom gaan. waaw yow loo bëgg yàlla lay jaamu. mais yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm alhamdulilah. yaakaar naa saa yu ñëwee ci bisu ki nga xamante ni mooy Bib Diop fekk la fi di dëggal sa diggante ak moom kóllëre bi nga xamante ni yàlla boole na leen ngay sën muy sën ngeen bokk défendre benn couleur. waaw Bib sama frère la sama simo la sama seex la ku ko gis ma. xam nga lu ma xewle mu ngi ci biir man moom lu mu xewle su bëggoon maa ngi ci biir loolu rek mu doon xale bu gëm boppam xam nga ñu nekk ay jeunes tamit yàlla suñu borom jagleel ñu làmbu gox mi ñu dëgg bëgguñu xam nga suñu génnee ñu génn ñun tamit ñuy défendre couleur yëmbal dañuy gën a góorgóorlu rek nekk si kawam loolu kese la. lan nga gis ci combat bi mu jël xale bi nga xamante ni moom mooy Ardo xale bu fi rek la moom moo lay faj. ndam dong laa ci gis ndam dong bu gaawee ndam bu yeexee ndam bu xeexee ndam bu bëree ndam incha allah rabbi su neexee yàlla. mais est-ce que combat bi tamit risque parce que ñu bëree naa doon bëri kat non amul benn risque Bib mënatul bëre combat bu nekk risque si moom waaw li du risque de combat boo xamante ni mënul ñàkk la rek te dañuy bëre moom am ci ndam incha allah loolu kese la waaw. mais cooli bari na de. waaw mënul ñàkk si tëb ngor. mënul ñàkk bu mu jëlee avance naaru sokaas. daa ni ko yaa ngi bëre ak moom mais amateur bi gën a bëgg mooy sa diggante ak Boy Diop. dëgg la ndax xaar ma libéré naaru sokaas ma dal ci kaw. waaw kon loolu neex na incha allah rek bu la 19 dinañ jëflante ak moom bu neexee yàlla suñu borom waaw di ñaan suñu borom suturaal ma rek may ma ci ndam incha allah waaw loolu dong non yàgg na ba mu taxawee yàgg na adversaire bi nga jël ak bii bokk. waaw yàlla baax na yàlla si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam yàlla baax na yàlla bëri na sutura. gars yi nee da nga doon jël koo xam ne da nga koo sutura nga utilisé sa daan ko mais kii du la sutura si kaw. yàlla baax na yàlla bëri na sutura incha allahu rabbi bu neexee yàlla suñu borom dina am ndam bu neexee yàlla. non li may teg daal mooy bu neexee yàlla le 19 maa ngi ñaan suñu borom suturaal may man ndam ci kawam si de waaw. mais buñ la mosaan a dékk micro. da ngay wax ak sa adversaire mais dafa mel da ngaa jox cër adversaire boobu. non adversaire bi lambul nag xam nga nit moom boo xasee ba signé ngeen contrat rek waaw mais xam naa tey loolu laa am envie wax ak moom quoi waaw te loolu laa wax moom na waaj bu baax a baax lu mu waaj doyul. nee na daa dem Sorok. nekk lu gis loo xamante ni waa des sax mën na bëri moom bu dul Boy Diop nee na mënu kaa téye. waaw nan dem buñ si eggee ak jàmm ak salaam dina xam ni lépp dëgg la incha allah waaw incha allah man yaa xam du ma dara xala laa damaa ne si làmb di doxal nit ñi bëgg ma sama waa gox waa yëmbal di ma soutenir di ma jàppale kon yaa xam du ma dara waaw maa ngi ñaan daal le 19 incha allah suñu borom suturaal may ma ndam waa yëmbal ñëpp génn jàppale ma benn barak Kër Massar mooy ko yàlla mooy ñu ndam incha allah. mais combat bi fan nga koy préparé parce que ay fan yu bëri nañ dañoo bëgg bii sa combat bi nga génn laal avion. nga préparé adversaire bi nga jël mooy toll. waaw xam nga lu nekk mën na am parce que instant bii nii am nañ staff ñu ngi waxtaan suñu staff bu jëree ñu génn tamit dem entraîné dañ koy def bu jëree tamit ñu préparé fii tamit dañ koy def incha allah rabbi mais tamit di woo képp kuy fan si Diop 2 képp ku supporter Diop 2 maa ngi lay woo vendredi le 8 incha allah rabi ñëw ci signature bi ñu dem adresse Senghor yëngal ko incha allah rabi ba mu neex le 19 yàlla may ñu dem. signature bi fan lay amee. adresse Senghor lay am Grand Yoff. Grand Yoff waaw incha allah rabi. mais est-ce que poids bi ngay faral di bëree moom ngay gis adversaire wala da ngay yokk. waaw léegi yow man loolu am naa staff bi lu ñu ci wax rek bu jëree ñu yokk tamit ñu yokk bu jëree tamit ñu maintenir suñu forme tamit lu mu laaj la dañ koy def lu mu laaj. maa ko jëlee sama bopp maa koy daanal sama bopp bu neexee yàlla suñu borom kenn du ma ko daanal. nag. firme nga doo da ngay xaar lu bëri. waaw ba Serigne Bamba day xaar. nee mu la doole moo la man. waaw noonu la moom stratégie lay wax rek mais man xale laa yëmbal yaakaar ma xam nga mooy waaj daal di waaj ànd ak say mbokk di ñaan yàlla suñu borom may man ndam moom lépp lu muy wax si laabu si kattanu yàlla ak mbaaxam bu la 19 lay xam maa ko ëppale incha allah. waaw lan ngay wax sa fan si nekk yëmbal ñoom dañu xeeb ku la jël ñoom dañu ko xeeb duñu seen doo jël. waaw mais xam nga lamb moo demee noonu lamb chaque jour mënoo am adversaire boo xamante ni yéen a tolloo doyo wala koo xam des fois nga am ko xam moo la ëpp doyo des fois nga am ko xam yaa ko ëpp doyo mais tamit suñu dem ngor jeune la comme ñun rek muy def ay preuve am si lamb mooy def samay preuve suñu boole ñu war a jëflante tamit xëy na nag ndeysaan bëggoon nañu gën a kawe lool mais li la yàlla dogal dañ koy nangu rek pare ànd ak ñoom ñu waaj lamb ji bu baax a baax yàlla may ñu si ndam loolu dong la Diop moo mun moo. waaw maa ngi waaj bu baax a baax a baax. Serigne Ngor du tus. waaw tërëb waxal la ak Serigne Bamba. jënd bu nga jàppee nga xam ne Serigne Ngor du tërëb. waaw ah waaye ma leen Diop de bandi la am na yamba am na sangara ak suus mais waaw mais noo ko demee non dañuy suusaat incha allah dañuy suusaat incha allah rabi incha allah barke sëñ Fallou soo mi dañ ko fay fekk te fi la ngay bàyyi incha allah loolu dong la fi lañ ko fekk fi la ngay bàyyi
non fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi loolu cax la fi leen koy fekk fi leen koy bàyyi incha allah. mais moom nee na combat bi passé 30 bolok la jublu nee na yow soo jëlee say bolok 4 bolok pour ko passé wala mobilisation da ngay xaar. mais 30 bolok nga gis jaakoodu café gis jaakoodu naana gis jaakoodu posi Diop day jënd 5 bolok gisoo jaakoodu café gisoo jaakoodu naana ku fa dugg ñu tànc la sant yàlla la waaw. mën a xaar ci côté mobilisation. mobilisation yi maanaam gise fermé mën na cee am incha allah rek su neexee yàlla arène nationale gise fermé mosuloo ko gis mën naa am incha allah su neexee yàlla. loolu la ah. waaw di waa yëmbal ñëpp rek benn bara Kër Massar Malika ñàkk rob Tivaouane Peulh Daara Thioub xam nga Guédiawaye Thiaroye fépp supporter borom soow mi nekk diaspora bi tout bàyyiwuma kenn maa ngi leen di woo li ma leen njëkk a woo mooy ci signature contrat bi le 8 incha allah rek fa laa leen njëkk a woo deuxième bi nag mooy le 19 incha allah woo naa ñëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw ndax bu ma limee damay jum ndax borom soow international la du ay gox ak ay national bëgg naa ñëpp jaajëf Diop la ñuy topp wala soob la ñuy topp Serigne Ngom du tërëm dafa am ay réew mbër du am réew parce que Serigne Bamba Diop de moo mën moo bu doole Serigne Ngom doo tus man yoo ama maa wax loolu parce que Serigne Bamba Diop de bu lay jàng doo tus doo tërëm ndeysaan mi ngi noonu Boy Diop la borom yëmbal borom Poul borom soow maa ngi noonu Fallou Ndiaye li nga tëgg lan la ku ne xam na ni bis bu mag la ci arène nationale digganteem ak Siteu bu Ngor Boy Diop numéro 2 Siteu bu Ngor ak Fallou Ndiaye borom Ndiaye production